dikkati naa way wuy këpp gaal day dee su ko way ci tefes direct news ne ku def tooxi doona ba aju yi doo bëgg ku teen yéene kaay bi ne ma lan la Boubacar Seye def waaye nag wax ja dëgg-dëgg moom moo di coowal Boubacar Seye de laaj la goo xam ne laaj ko ci mim réew sax daanaka wóoratul Boubacar Seye wax na ñu ne ko dootoo génn ci réew mi toog fi mu génn réew mi dem seeti njabootam ñëw ñu jàppee ko ci aéroport mel ni kuy jàppab sàcc wala rey ko ci nit boo xam ne day daal di rëcc yéene kaay bi ne ma nguur gi Boubacar Seye def ci teguk tuuma ñu jël tuuma gi tàbbal géej ñi def leen tooñ jël Boubacar Seye tëj waa léegi nañu leeral sénégalais yi la Boubacar Seye wax lan la ak koppar googee anamu direct news ne ma la leer ba leer moom moo di fonds yooyee Boubacar Seye wax faaw nag ñu wax askan wi fonds yooyee bu dee am na naka lañ ko daal di jaayee ndax mooy Sarr mii mënta yem nag ci ne Boubacar Seye def leen tooñ ñu yem ca nag ay milliards yu ñu jagleelee màngaankat yi ñu ne ko furaas daal di xiddam te askan wi xamuñu fu ñu jaar déedéet askan wi dañoo war a xam nag dëgg-dëgg lu jar lii la askan wi war a xam enquête ne Union européenne dugal na ay milliards ci réewum Sénégal yoo xam ne dafa naaw ni ngelaw rapport nag moo ko xamle diggante 2005 ba 2019 ñaari téeméeri milliards ci sunuy koppar dugal nañ ko ci réewum Sénégal ngir màngaan gi daal di dakk jóge fii dem bitim réew teg nañ fi Goana teg nañ fi plan REVA loolu lépp taxul xale yi daal di toog looloo tax nag ñuy laajte milliards yi enquête ne fan la daal di jaar ndax milliards moom dugg na fi moom fu mu jaar loolu mooy coow li Tribune yéene kaay ne Boubacar Seye day ci milliards yooyee la daal di wax ñu ngi ni ko ràpp ci kaso bi moo tax it yéene kaay des médias bi dema fu ne laa la wax waaye nga fay bàyyeekoo ngir nag di sàkk ñu bàyyi Boubacar Seye mii nu mu gën a gaawee fondation Henrik Bol nee na ñaari téeméeri milliards ci suñuy koppar dugal nañ ko Sénégal diggante 2005 ak 2019 dëggal nag ni Union européenne mi ngi fiy dugal koppar Alioune Tine Thierno Alassane Sall Abdoul Mbaye Seydi Gassama Y'en a marre ñi ngi wax ci ni ñu bàyyee Boubacar Seye nu mu gën a gaawee lu toll nag ci fukk ak ñett ci ay kuréel di sàkku it ñu bàyyi Boubacar Seye mii dañu koo tooñ diaspora ba mu bàyyeekoo ña ngay wax ci Boubacar Seye ñu daal di koy bàyyi Tribune yéene kaay ne desal ak man ma wan la Samba Tall mi nga xam ni téye nañ ko loxo ci diwaanu Podor ndax ab poste boo xam ni def na ko Samba day li mu wax lii la coronavirus ñàkk ak ger mënuñoo dëkk ak moom ci benn réew ndax nag mooy jafe-jafe réewum Sénégal bi baaje gaal gi moom jiital forum civil dem nag bay jàpp ne Podor luñ fa daal di def ngir ñu jàppale leen gaa yañ fa indi ngir ñu jàppale leen ñoo koy daal di lekkaat ci ger Samb ñu teg ko loxo askanu Podor yëngu ni ki démb moo tax it bàyyi nañ ko def laas ne waxtu woowu day moo ne ñoom ña ngay def njombe de ñoom waa nguur gi ci aéroport Léopold Sédar Senghor dañ fa jaay fanweer ci hectares yoo xam ni Xafoor Touré lañ ko dénkoon fu hectares yooyee jaar laaj ba samp na réew mi quotidien ne xoolal ma Alioune Ndoye mi rek le témoin de la kalaame yoon ndax juróom fukk ak ñaari licence de pêche mu tuddoon l'évidence yéene kaay ne ku wax lii wax la ca des xoolal ma rek ASP yi ak seenu ñaxtu seenu contrat président Macky Sall xamle na àllarba nii ne benn at lañ leen ci daal di yokkal at woo xam ni nag buñ ca jógee boo moytul ñu daal di delluwaat ci ñàkkub xëy gi nga xam ne fa lañ daal di jógee moo tax it ASP yaa ngi dugg fu ne ngir wutub wàllu réew mi quotidien ne poste premier ministre réewum Sénégal day fàdd nañu ko amatul waaye nag yeneenu doxalin yu premier ministre daañu ko amal fii ci réew mi Sud Quotidien ne jàngalekat yi dañu ngi dal ci kaw président Macky Sall ndax nag seen i ndàmpaay la ñu bëgg ñu daal di leen koy fay Abdoulaye Ndoye ne conseil des ministres yeñ fay wax lu ci ëpp amul bopp amul génn la am fu laak fayda dañ koy daal di tëb jàll ci leneen te loolee dul yoon waxtu woowu njàngale mu kawe moom yëngu na lool directeur ak administration bu FASEG boo moytul nag kurpañante dina dox ci seen biir laas yéene kaay moom a ko daal di xamal coowal grippe aviaire bi ministre bi ñu dénk càmm gi ma ngi cay indi xel mu dal jàpp na ne nag fañ ko daal di gisoon foofee tënk nañ ko ber nañ ko njortu am na ci ney du wàlle te du bouger turbine yéene kaay ne waxtu woowu day ña ngay tegaateeg ñaawteef ba tey ca Casamance juróom-ñeent ñoo xam ne dañoo demoon ca àll ba uti bant ñu yori ngànnaay ñoo leen fa jàpp dóor leen ba mar day taali le quotidien ne waxtu woowu day coronavirus mi ngi taaweeku ni lastique sa xët gi mel ni tulleeg màlle ci réewum Sénégal te UGB moom université Gaston Berger juróom benn ci ay UFR am nañu wopp ga laal na leen Jurbel nag moom téeméer boo jël juróom-ñett yu tegus lëf amoon coronavirus faatu nañ ci moo tax it kaso ba day ña ngay wàññi nañ fay daal di denc mandat de dépôt yi wàññi nañu ko lool Vox Populi ne moom maître Malick Sall kay yemu ca ndax itam cour ak tribunaux yi ña fay daal di dugg wàññi nañu leen waa CUSEMS ne waa l'école bi nag ana dogal yi ñu ci daal di jël ndax lii raam ci ñoom ci ñag bi la jëm de coronavirus mi ngi ci réew mi di doxantu las yéene kaay dama président Macky Sall mi ngi doxantu waa ji daal ma ngay ree kon askan wi daal mbëggeel yéene kaay bi nataal ak président Macky Sall boo xam ne yamul ci muñ dafa daal di ree ba bañ yi génn laaj bi laas samp kay mooy mbaadu président day charmer askan wi Vox Populi ne Diary Sow day feeñaat na ba bind ab bataaxal turbine yéene kaay ne Diary Sow kay xamle na ni pression kenn tegu ko sikki sàkkalu lit ci boppam njàngul ba mu yëgg ci boppam doful jinne tongalu ko te it nag bëggul moom boppam waxul ak yaayam ndax dafa ragal mu wàññe woon ko ci dogal bi mu jëloon lu ci mënti am daal yéene kaay bi dee média bi ne ma Diary dem na te xamle na ci bataaxal ne moo dem ci cëggal gu yëm te mi ngi ci jàmm ak salaam leena seen ne ko Diary Sow day leen
lenn laa bëgg nga bañ koo fàtte ci sa àdduna mooy gaynde nga te gaynde ngay mës a doon bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yéen du leen ak jàmm